salaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yu seen Xarala Academy tey suñu formation HTML ak CSS dañoo ñëw ci lu am solo mooy image ndaxte site boo gis ci àdduna bi wala page web boo mënti am foog nga am image benn image bi mën nekk sa logo wu site wala tamit mu nekk image yoo xamante ni say produit la wala yow sa image bu bopp voilà léegi loolu naka lañ koy créer def ay image ci suñu page ba tey ñu ngi ci fichier bi ñu doon liggéey mooy index.html dara nekkul fii nii titre yi lépp def nañ ko jàng ngeen ko pare voilà léegi pour ñu créer image yi naka la ñuy def léegi balaa ñuy commencer comme habitude rek mooy comme d'habitude rek mooy dañuy bind syntaxe bi maanaam naka lañ koy bindee dañuy def img bu ñu defee img pare fi ñu doon def comme href bi dañuy def src maanaam source léegi fii ñu def url maanaam fan la nan la tudd turu image bi après tamit ñu daal di non bii moom balise yi sax kenn du ko tëj voilà bu la neexee bàyyi ko nii bu la neexee bàyyi nii bu la neexee bàyyi ko nii bu la neexee tamit nga def si lii voilà. am na tamit beneen kii bu am solo mooy alternative text maanaam bu fi image bi nekkul texte bi koy remplacer texte ok fii mën nga def nii après nii la voilà li mooy syntaxe bi léegi ñu gis que en pratique léegi dañuy def img def src égal léegi ñu xool yan image lañ am fii mu xool yan image la am fii sax ok on son page web ok image bi nii am naa fi comme Python voilà xaaral ñu jël image Python bi nii Python png ok moo nekk nii léegi src ñu def crazy Python point png def nii mën nañ def alt def logo Python pour bu Python bi ñëwul rek logo bi mën a ñëw ok li mooy première bi comme par exemple da ngay def nom bi def tamit png da nga koy def bu nekkoon tamit jpeg parce que image yaakaar naa am na jpeg comme jpg g am tamit gif par exemple yooyu mën nañ ko bindee ni comme am point png am na tamit point gif voilà image yaakaar naa am na tamit point jpg voilà yii nii moom laa xam ci nga xamante ni ay image lañ ok léegi ñun point png bi lañ jël mu nekk logo Python ñu dem ci internet bi xool ba xam ok ñu ubbi suñu page web xool la créer des images mi ngi nii Python bi ñëw na moo nekk logo bi léegi texte bi lan mooy njariñam mooy alternative texte bii nii comme par exemple bu ma juumoon fii ba def ko jpg xam nga png la type d'image bi voilà texte baa ngi logo Python xam ne yow bu dee développeur bi boo juumee da ngay xam ne kon image logo Python bi moo am problème mais du beneen image voilà mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci kii bi ci image ba tey defaguñ lu extraordinaire ok léegi beneen bi bu nekkee image bi nii da nga bëgg comme par exemple mu tijjeeku ci beneen page wala nga booleek ak lien comme par exemple ñun gis nañ image yi yëpp mook index bi ñoo bokk fu nekk mais ñun bëgguñ lii li ñu bëgg mooy image yi mu nekk ci beneen kii mu nekk ci dossier image xam ne yow da ngay ñëw ci dossier image daal di may jox Python léegi ñu xoolaat ci net bi ba xam lan lay bind ba tey Python bi ñëwul mu ngi nii voilà léegi bu ñu ñëwee suñu console mooy fi ñu liggéeyee gis nga mi ngi nii failed to load source gis nga mu ni Python png bi gis ko parce que moom day dem ci dossier bi gis nga fii la koy seet moom ci index fi mu nekk la koy seet mu ni seet na fi Python bi gisu ko voilà léegi ñu jéem a régler loolu pour ñu régler ko yomb na da nga koy jox chemin absolu bi comme par exemple da ngay ñëw def image def ni Python png comme sànq nañu ko doon def ci lien yi rek ok léegi ñu xool ñëw na gis nga indiwaatul problème boobu parce que day ñëw ci dossier wu image moom la dem tey daal lay jox Python bi fi mu nekk mu nekk loo xamante ne lu am solo la léegi comme par exemple image bi nii bu la neexoon comme mën nga ko def ci biir lien comme par exemple ñu def lien à href égal def nii mu tëj a bi tas crazy comme par exemple mën nañ ko dugal fii ci biir lien bi image mën nañ ko dugal fii nii ok léegi ñu xool
nga ba tey deful dara. léegi dañoo bëgg bu ñu ko cliquer nii image mu tijjee ko fii nii voilà loolu lañ bëgg. léegi mën nañ ko jox même attribut fii mën nañ def image python point png. léegi après naa leen wax utilité bi la mooy njariñam ñu xool. gis nga léegi ubbi na image bi moom kese ci benn page. léegi lii la mooy njariñam. léegi imagine léegi yow nga amoon galerie d'image kon nga amoon image yu bëree bëri fii nii nga bëgg bu waaj cliquer ci benn rek da koy yóbbu beneen page bu cliquer ci beneen bi yóbbu ko beneen page. parce que bu nekkee galerie d'image yëpp doo leen jox kii bu ni mu toll nii comme Python bi nii bu nekkoon dañ ci amoon lu bëri comme bu ñu ci amoon 10 fii sama def fii beneen ñu xool ñu mot 4 copier coller ok pas de problème c'est facile de ok. léegi gis nga kon dañoo am image yu bëri nii mu nekk ñi nga am instant bi 4 images ñu bëgg léegi boo cliquer benn dara use beneen page boo cliquer mu yóbbu beneen page loolu tamit dafa nekk loo xamante ni lu am njariñ la ci programmation. léegi image bii nii bu doon ni tey mook index bi bokkuñ dossier bu nekk par exemple index bi mi ngi fii ci dossier bi mais image bi mi ngi ci beneen dossier maanaam da ngay génn fii comme par exemple xam nga copier image bi si bureau bi ñu xool mu def ko fii mu génn. léegi boo bëggee mu dem foofu ci bureau bi daal di jël image yooyu naka ngay def ok léegi comme sànq rek da ngay def deux slash anti slash. léegi xaaral ma jël ma xool fii ban image moo fi nekk ci bureau bi ma jël yooyu comme js point png am wala php point png ok xaaral ma jël boobu ma def js point png. léegi da ngay defaat fii deux anti slash. léegi ñu xool ba xam gis nga mi ngi nii JS moo nekk ci beneen page bi. léegi ñu xool bu ñu defee erreur boobu ñu jum ba def ko ci même kii page bi te nekkul ci page boobu léegi xaaral ma supprimer ko ci page bi kii bi nekk. xaaral ma supprimer ko fii delete ok. léegi ñu xool. léegi javascript bi léegi dama ko supprimer ok ñu xool léegi ba xam parce que même dossier bi tamit dafa am kii moo tax dafa am image boobu xaaral ma jox mu dem ci chemin bi nii voilà mi ngi nii gis nga mi ngi nii logo Python non logo javascript logo JS ok image boobu moo nekk nii ñëwul parce que boo cliquer du la indil fi mu nekk parce que page bi dañ ko changer comme moom moo nekk nii img gis nga moo nekk nii mii nii boo cliquer danaan la votre fichier est introuvable parce que mook fichier Python yi bokkuñ fu nekk. parce que image mën nga am comme type am image yu bëri bu si nekk nga daal koy def dossier wu boppam mu nekk loo xamante ni lu am solo la parce que site internet boo mën a gis moom day liggéey ci image yi nag mën na jël yëpp bu la neexee gif comme par exemple anam sax point gif mën nga ko utiliser ma xool dafa mel ne am nañ ci benn fii ñu xool suñ page bu nekkee am nañ ci benn ñu utiliser ko point gif bi am sax waaw html point gif non amul fii nii voilà mais bu doon am nañ ko mën nañ ko utiliser tamit JPEG utiliser lépp loo xamante ni image da ko laaj. mbokk yi doon seetaan Xarala Academy yaakaar ni comprendre ngeen image bu baax a baax xam nu ngeen di utiliser image di leen dig daje ci beneen yoon ak beneen tutoriel merci.